bi ñu dégloo kilifa yu baax yi nga xam ne jóg nañu ñëw fii ci ndigal wéyal fi ay kàddu yu am solo ci biir njaboot gi ñuy ñaan rek yal na yàlla defal ñu sami'na wa ata'na yàlla mën na ko yàlla def. Haji Malick ñoo lay nuyu bu baax di la woon suñu mbégte ak suñu tolluwaay ci yéen di nuyu Seydi Cheikh Seck di ko jox wàccuwaayam di ko feddalil suñu kóllëre rek ñoom ak yéen ñëpp di nuyu Seyyid Mohamed Mbeng mii nga xam ne mooy superviseur bi di ko ñaanal yàlla yal na yàlla nangul ñu lépp ci jàmm la xëj ci yàlla mu set ci la mën a xëy nekk fi ci jàmm ak salaam ba mën a dund rafet kon yal na yàlla saxal ko yal na yàlla ak bépp réew jullit ci barke yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kilifa yee bëgg a yeweeku ñu bëgg rek ci moom du doy buñ ci fanaanoo nit duñu doyal jox suñu yóbbante waa Kër Mbaye Fall yëpp yi ne góor ak jigéen mag ak ndaw Serigne Hadji Malick Serigne Cheikh Seck Serigne Mohamed Mbeng ak ñi ngeen àndal ñëpp jóge ca xadara ba bi fii ñoo ngi leen di won suñu mbégte ak suñu kóolu ci xadara beeg yéen di ñaan rek yal nañ fi yàlla bay yal na yàlla def jàmm ci ñun ñëpp ak suñu kilifa yooyu nga xam ne ñoo leen yebal di suñuy sëriñ te di leen ñaanal jàmm ak salaam yàlla jàmm ji ngeen ñëwee yàlla delloowaat leen ci jàmm ji ko ëpp ci barke Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi leen di sant bu baax a baax cant goo xam ne am na commencement mais amul fu mu yem di leen ñaanal yàlla li gën ci doomu aadama mooy jàmm ak wér yal na yàlla def ko ci yéen ak seeni njaboot defal ñu ko ñun ñëpp di ñaan kilifa yi ñu yeewi leen mais ñu fi des ñu toog xaar budda bi ba ñu pare ñu ñaanalante ñaan ñun ñëpp ñu fekkee dewe gàmmu gi ñu dëgmal bëgg gàmmu ji fu waay di gàmmu ji yal na la fa yàlla yóbboog jàmm nga dem ci jàmm ñëw ci jàmm ci barke Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lii rek lañ bëggoon a jottali di ñaanal kilifa yi di leen wan suñu mbégte lool di leen xamal ne rek ñoo ngi fii nekkal fi xadara bi di ci yëngu guddeeg bëccëg ànd ceeg suñu xarit yu baax yi ñoom Serigne Diaw ñoom Kaaw ñoom ñëpp ku lim Jum Moustapha Aw ak ñëpp di leen ñaanal ñoom it yàlla dëgëral leen di wax rek ne lii lañ bëggoon a jottali Serigne Cheikh Serigne Mohamed Serigne Hadji Malick ñoo ngi leen di ñaanal bu baax yal na yàlla teg leen ci siraatal mustaqim mooy yàlla gën a yomb yal nañ ko yàlla jafel topp yàlla gën a jafe yal nañ ko yàlla yombalal darajay rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wa salaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh